43. 26 54. 26 54. waaw. Bécaye Mbaye nuyu nañ la. même bu téye boppam Zarko du ko ci bàyyi fii de Zarko moo bëgg a dem Zarko moo bëgg lu baax Zarko moo bëgg am ndam Zarko moo bëgg a bokk ci mbër yu mag te Zarko 6 bi mu retourné ak léegi 6 combats 6 victoires mais d'abord fi ñu sumee ko nga xool leen ñoom ñaar est-ce que Gris andi na argument bu war a mën a daan xale. non non man gisuma ko damay sama dëgg rek gisuma fi ci bëre bi du dóor du bëre tey physiquement Gris warul mën a daan physiquement ni Zarko mel Gris mel ni combat bi normalement Zarko moo gën a taxaw physiquement moo gën a xam taxaw techniquement ndaxte bi nu songowee ni Zarko di daane xale yi la ko daane dugal tànkam déséquilibré ko mu jaaxaar. mais Gris ak expérience mu am est-ce que waroon na nangu Zarko yegg ko. expérience dong doyul expérience ak doole ak mën a bëre ak état d'esprit expérience bi c'est vrai am na mais nag il faut nga nekk fi te Gris nag au fond nekk fi léegi nag est-ce que dina amaat beneen combat kooku nag man sama yoon newul ci loolu. ay partisans am nee nañ ñu bàyyi. bàyyi mbër nag yàgg na noo wax am sa mbër mu daanu nga ne na bàyyi est-ce que day bàyyi kon bàyyi je sais pas xaw ma lu muy def nee na wuti combat et puis bu muy bëree. boo ko doon jox yow boo ko jox. gisuma ko moom xëy na bu làmb ji jaxasoo dina am ku mu bëree. mais man gisuma ko bu wéree gis ngeen ko ngeen wax. fii ba Zarko mënta ne. yow doo journaliste yow da nga yor Bécaye bi Zarko daanee ba pare ñu bari ñoo ngi wax combat Eumeu Sène Zarko yow validé nga combat boobu. ñaar lay validé. man ak ban. Eumeu Sène Zarko Sa Thiès. revanche ba. waaw parce que Zarko Sa Thiès. Sa Thiès kii daan na. moom moo daan Zarko daan na ko. Eumeu Sène daan na Zarko. waaw daan na Sa Thiès. waaw waaw daan na Sa Thiès. am na ci moom victoire. léegi Sa Thiès daan Zarko. ñett ñooñu daal. combat la beneen question bi. Franc Ama Baldé tey. dem nañu bay laalante bay xeex signature ba fa la yam mosoo gis lu mel nii de. mais li moo neexal lamb. Ama ambianceur la te Ama boromu fit la te moom ak Franc dina métti dina métti tey laa xam ne parce que ñoom ñaar ñëpp nee nañ bu fi face à face am nanu bëri léegi. stratégie bi. waaw ak dinañ Ama def kar na ko fi 2 fois. waaw teg ko ci géew bi fàtte ko. teg ko ci géew bi songoog moom lu ne mu def ko moom Ama mais nag defante na ko wóolu boppam de. Franc ku wóolu boppam de. combat la nag combat bu neex la. combat bu neex waaw parce que combat balaa neex. waaw. ñaar ñuy bëri tolloo. ba pare bëggante. te Franc dafa ne siiwee daan. Ama ne siiwee daan Franc pour wonewaat beneen Ama Baldé parce que xam nga dafa jóge ci défaite. waaw te Modou Lo ko daan. te Modou Lo Parcelles la dëkk. loolu tamit genre revanche bu ndaw la. Siteu nee na moom moo téye lamb ji si loxoom. waaw Balla Gaye ni ko non lamb ji papay kenn ak yaayu kenn moomu ko. waaw loolu mooy wane ni combat bi dina neex rek. dina neex. Balla bu mu dugg ci piège yu ñëpp géeje way daan nanu Siteu bu mu dugg ci boobu piège. waaw lamb dafa salte. lamb baaxul. lamb nu ne mën na koo ñëwee. c'est vrai. waaw mais l'essentiel nag Siteu nga xam ne nag daal la lay bëree. wala nag beneen affaire la. jërëjëf. champion la. te dafa mën a bëri. dafa wane boppam. pour benn ñaar. vraiment Balla Gaye kenn du ko présenté. tey Pokola def na benn exploit face à Tapha. waaw Pokola moom laay wax léegi Pokola bu dama ne bu sérieux mën na am lu ne ci la. dem entraîné ji doon un professionnel. fayeeku li nit ñi di fayeeku. Falaye Baldé daawul fayeeku ay millions. te moo mënoon ci làmb ji. te mooy maamam. kon que yow boo dee fayeeku ay millions nag jamono soppeeku ba millions yi dugg ci làmb ji mu fekk la. na góorgóorlu. góorgóorloo mën na am dara ndax te cuune daanul cuune de. Kalfa la daan. Kalfa xale bu mën a bëree. le cas de Diène Kaïré. le cas de Diène Kaïré. non Diène Kaïré dañ koo boole ku kopp doole. non dañ koo boole ku kopp doole nag. waaw mais est-ce que forme bi andi aussi. waaw forme bi gisuma.
man je sais pas ndax baax na baaxul mais daal daa bëri ku kopp doole. sincèrement. daan nga gis jël yaa moins de 5 ans 10 ans. waaw jël bu mel nii ku la mën nag te ñàkk gis si Yékini ba Baboy. Yékini Baboy. en 2009 ba waaw yëkkati na ko daaneel na ko jël bu leer. ndeysaan c'est-à-dire bu Yékini Baboy bi moo gën a. c'est le meilleur. spectaculaire parce que c'est le meilleur fa la génn. ndeysaan. non jën mën naa bëri nag jën nag moom mën na bëri ak jën. waaw jën moom lamb jàng. lamb moom dégg naa ci géew bi mu ne bàyyi naa. waaw day wax rek bàyyi wul dara. xol bee jeex. xol bee jeex rek loolu mbëri yàgg na koo wax te leen bëri. waaw di leen gërëm. Qui sera le troisième, quatrième tigre de Fass? Qui sera le quatrième tigre de Fass? Qui sera le quatrième tigre de Fass? waaw. ah loolu nag jom moo ko fay yóbbu nit. waaw. jom te Fass balaa ñoo tuddee ci keneen tigre de Fass dinañ ko seet. dinañ ko seet. ah oui. ñu ko jël rek n'importe qui rek daan nga 2 combats 3 combats rek jox. ñu daan ñu kii la. soo Serigne Ndiaye wane fulla ak fayda. Lac Rose mi ngi nii bëgg a ñëwaat. Gris 2 na am combat liggéey bi. mais tey Zarko jël bu mu daanee ki nga xamante ne moom mooy Gris Bordeaux ndax gis nañu Balla Gaye moo fi daanoon wala bi gàtt tey mu ñëwaat rek dafa mel ni Zarko am na exploit bu exploit kay naa daan Gris Bordeaux. Gris Bordeaux ba am tuur ci làmb. ba daanee da ngay Zarko dama ne la kenn dootu ko bañ. et puis il a battu Gris Bordeaux de la même manière bi mu daanee booy yëpp. ñoom Diène Kaïré rek ñoom Ada Fass ak ñoom Abou Ndaw ak Mbaye Guy Guèye ñooñu ñëpp li mu leen daane rek la daanee Gris Bordeaux. turam bi def na effet. ah mais yow kii daa am fulla Zarko daa am fulla. mais gis nañu ba tey chaque jour c'est le même Zarko ci li nga xamante ne moom mooy ci ruuba bi gis nañu dafa perturbé waat ci sawu mbaan bi conteneur sawu mbaan ñu gis ne ñëpp seen foofu rek est-ce que dañu fa combat la saw non tey dafa ruubee ci bukaay Fass ñëpp est-ce que foofu rek dañu fa combat da gis mooy man pare naa ngeen psychologiquement gis nañu tey psychologiquement tey dafa ruubee ci bukaay bi ñëpp non Zarko nii la mel ba mu ñëwee ci face to face ba noonu la def wane boppam Zarko daal li ñuy wut ci mbër moo ngi si moom ngi ci Zarko ku soxla mbër jàppal Zarko jërëjëf waaw mais daa physique Gris Bordeaux Gris biir bi xaw na rëy waaw biir bi xaw na rëy quand même ba ay mbër yu biir yu réew yooyu xewi na léegi waaw way léegi da ngay am tuuti bu baax yooyu daa ñoom léegi moom fan la jëm moom kan man ngay laaj Gris booy def Gris ngay bala non gis nañu combat bi yéen ñëpp da ngeen doon wax bi mooy dernière chance. waaw tout à laaj ko Tafa Gueye moo ne woon bi mooy dernière dem leen ci Tafa Gueye ngeen ni ko koy jox Gris. ngay jox mais est-ce que mënul may booy. fil bi yan booy. Fils de Balla Gris Bordeaux Fils de Balla. Fils de Balla Zarko la soxla. dëgg la. waaw mais Fils de Balla bu bëggee. jox ko moo Gris. mais mën naa may booy sax booy yi nga xam te def nañ exploit kon Bombardier ni maye booy sax kon Bombardier ni